Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ñu ne di ziar bu baax di jégalu nag ci voix bi dama xaw a soj tey dama ñëwoon def benn vidéo ci eggale rek li nga xam ne moom laa tàmbali woon ci test lingua italiana bi defoon naa vidéo yi lay expliquer naka lay demee boo demee ci école ba pour def ko léegi nag tey may def vidéo pour wane nooy jëlee appuntamento rendez-vous pour def ko noo koy defee. test bi nag damay fàttali nii bokkut ak Licenza Media ñu bari dañ koy jaawale boo waxee ñu naan dañ lay wone la kii yu terza media bi ñuy def ci école yi naka nga koy déedéet li ab test la rek pour xool ndax am nga livello A2 ci italien pour mën a déposer carte livello A2 ci maanaam ni ngay déggee langue bi ay niveau la am na ñoo xam ni livello A1 lañ am ñu am livello A2 am livello B1 B2 ci ça dépend looy gën a fort rek gën a kawe léegi kii bi balaa nga ko def li ngay njëkk a préparé mooy ces documents c'est permesso di soggiorno codice fiscale bi ak carte d'identité bi résidence bi gépp na nga ko xam ak sa email ak numéro téléphone yooyu nag daa war a jiitu da nga ko war a am ba pare soo ko dugg fii pour def ko foog nga am tamit li ñuy wax speed boo ko amul doo mën a def demande bi speed am na vidéo bu ma ci defoon bu nga demee sama YouTube da nga ko gis speed mooy lay permettre nga mën a dugg ci site wu ministère de l'intérieur def demande bi après nga xaar rendez-vous bi dina ñëw par email dina ñëw tamit par poste lettre bu ñëw ci sa kër lettre bi yenn saa yi nag boo nekkee ci dëkk yi xaw a avancé mën naa tardé mën naa ñëw après rendez-vous bi kon email bi moo ëpp importance léegi boo ñëwee ci Google bi nga def nulla osta lavoro nulla osta lavoro gis nga ko ci kaw ñëw na mu jox la link bii nga daal di dugg ci link boobu fii boo ñëwee nga tëj ko lii nii lu xonq lii tëj ko ci croix bi nii après nga ñëw entra con speed xam nga mën ngaa dugg ak speed mën ngaa dugg tamit ak credenziale mooy mot de passe ak yooyu mais boo duggee credenziale doo am accès ci test lingua italiano doo ko mën a déposer doo mën a xool résultat yi kon meglio entrare con speed boo defee entra con speed muy indi la fii accesso ai servizi online nga def entra con speed encore léegi nga choisir ban speed nga am man speed bi ma utiliser mooy bu poste italiano te moom laa ci laa def vidéo am na ñoo xam ne Aruba lañu am yor InfoCert ak yeneen mais man bii laa utiliser man mais benn la boo ci am rek baax na léegi bu poste italiano da ngay dugg mu laaj la credenziale yi maanaam nooy duggee nga def sa email man sama email laa joxe ak sama mot de passe bi crypté nañ ko ci laay duggee ci sama speed ci laay defee accès léegi ma def entra con speed ma ñëw ci suuf def acconsento léegi dugg na ci page bi léegi page baa ngi nii danga koy agrandir ci téléphone laa ko defee ndax ñu bari computer yoruñ ko comme téléphone ñu bari am bu ko defee nga mën ko def sa cellulaire sans que ngay dem fenn di wax ni tamit bon ku koy def it na nga ko xool bu baax xam li ngay def parce que man duma ci gàddu benn responsabilité bu amee erreur loolu dama koy wax ngeen xam ko bu baax léegi boo ñëwee fii fi ñu def sporte l'immigrazione nga cliquer ci richiesta moduli gis nga moduli yi nag fii boo ko defee daf lay jox ay pratiques yu bari ñi nga xam ne dañuy def regroupement familial ñi nga xam ne dañuy déposer ci flux yi ñi nga xam ne dañuy dugal ci kayit yooyu sénatoria bi passé yoon fii ñëpp fi lañ ko defee ñi nga xamante ni dañuy def cittadinanza lépp fii la nekk léegi nag test italiano moom mujj ci suuf gis nga test italiano léegi boo cliquer ci test italiano mu indi la ci page d'accueil bi waaw dama ko agrandir mu indi la ci page d'accueil page bi bu ñëwee fii dalay wax ni am nga 6 voce yoo war a dugg bu ci ne nga remplir ko 6 modules yoo xam ne da nga ko war a remplir léegi bu njëkk bi moom information kii la rek maanaam ab information la nga def avanti deuxième voce bi tamit même chose nga def avanti da lay expliquer rek ñi nga xam ne waruñoo def test bi comme ku am diplôme ba pare ku am Licenza Media jarul mu koy def ku am ay diplôme jarul mu koy def mais ki nga xam ne amul benn diplôme pare bëgg a def carte bi moom moo koy def fii boo ñëwee fi nga defaat avanti nga xam ne yow mi am speed même man ko defal sa mbokk pas forcément
sa bopp nga koy defal mais boo amee sa xarit boo xam da ko bëgg a def te xamul nu ñu koy defee te nga am speed mën nga ko defal léegi boo ñëwee fii ko ñoome xaar leen tuuti léegi damay jël exemple ci kenn rek waaw ku ñu ma ñëw def ku ñuy wax Bara waa sant laa war a def ko ñoome mooy sant Mbay noome ma def Bara stato civile coniugato moom am na soxna ma def coniugato su fekkoon te amul soxna stato libero lay def sesso maschile bu M wala F M mooy góor F mooy jigéen ma def M comme góor la date de naissance bi ma def fi date de naissance la dinaa fi ñëwaat pour def ko mais instant bi ci vidéo bi vraiment bëgguma ko def pour li ñuy wax privacy bëgguma joxe date de naissance am fii logo di nascita dama koy tëb mais lépp boo ko defut doo mën a envoyer email bi faw nga def ko obligatoire la mais pour wax ne rek booy def date de naissance da ngay ñëw fii choisir entre le 1er ba le 31 ah après nga ñëw fii choisir entre le janvier ba décembre mooy 12 mois yi après nga ñëwaat fii choisir année bi nga xam ne moom la juddu gis ngeen ba pare statut di nascita nga def moom Sénégal la juddoo nga def Sénégal code Sénégal du ma laaj ay kii après mu laaj ma ban dëkk la juddoo Sénégal ma def dëkk bi fii par exemple bu dee Dakar la juddoo ma def Dakar codice fiscale ma def codice fiscale mi fii après mu laaj ma cittadinanza stato ban dëkk la am nationalité ban réew ma def Sénégal par exemple bu dee italien ma def Italie Sénégal léegi nag ma avancé bu dee italien sax xanaa du soxla def test lingua italiana bu ma defee avanti non balaa maa def daal naa ko enregistré salva damay permettre bu fekkee ne dafa yàqu wala téléphone daa fay wala bu computer courant bi coupé boo ko taalaatee man da nga mën a ñëw rek reprendre fi nga yemoon kon nga def salva ba defee salva dinaan la ci suuf salvataggio effettuato nee na enregistré nañ ko gis nga léegi bu ma def salva ma def avanti nee na ma sélectionné campo nato may date de naissance bi defuma codice fiscale bi yooyu da obligatoire mais defuma ko mais mu ne vuoi procedere ndax bëgg nga avancer sans nga def ko damay def si après man su ma paree ci vidéo dinaa ñëw compiler ko si mu daal di avancer mi ngi ci beneen voce mi ngi ci voce 4 trait bi gis nga vertu da ko bàyyi mu ñuul 3 bi dafa ñuul ndax pareegut dafa des bu pareewoon day verte comme yii nii mais ñëw na ci 4 bi léegi bu ñëwee ci 4 tipo di permesso di soggiorno ban permesso la yor ndax électronique la yor wala cartaceo mooy basang bi li ñuy woowee basang mooy kayit yooyu rek séjour bu mag boobu noonu gaa yi yoroon bu dee électronique mooy séjour bees yi nga def électronique ko numéro del permesso di soggiorno ban numéro la numéro bi mooy boo xoolee séjour bi ci kaw à droite am na numéro boo xam ne li i lay faral di commencer numéro boobu ngay bind fii waaw i bi majuscule nga koy def nag boo ko defee minuscule système bi du ko reconnaître i bi majuscule nga koy def après per motivi di pour lan la séjour lan la yor autonomo wala subordinato wala boo xoolee séjour bi dañ ko ci bind man bu ñu ci bindee autonomo nga def autonomo bu ñu ci bindee subordinato nga def subordinato bu ñu ci bindee asilo nga def asilo bu ñu ci defee familiare nga def familiare lu ñu ci bind rek moom ngay copier moom ngay sélectionner fii attention gis nga mi ngi nii gis nga familiare humanitari lu ñu bind séjour rek moom ngay bindaat fii comme kii autonomo ma def autonomo commerçant la ma def autonomo scadenza date bi mu jeexee ci suuf fi ñu bind ci page bi fi nga xam ne fa la photo bi nekk ci séjour bi fa lañuy defee scadenza nga def scadenza bi fii après richiesta di rinnovo day laaj ndax séjour bi jeexoon na ba nga renouveler ko ba nga demander rinnovo bu fekkee jeex na ba nga demander rinnovo nga def si bu fekkee ne kiiwul na nga def non waaw non mooy séjour bi jeexut kon defuma rinnovo bu fekkee da nga def si danaan la léegi kon data di richiesta kañ nga ko déposer poste kañ nga ko dugal poste nga def date bi fii mooy jour bi année mois bi ak année bi numéro assicurato mooy numéro bi nga xam ne moom la poste jox mooy numéro bi commencé 06 nangam mooy bi ngay xoolee séjour ndax pare na ba parewul moom ngay def fii waaw après boo ko defee tipo del permesso del documento ban façon document la nga yor maanaam boo bëgg a defee demande carte d'identité wala codice wala ban document léegi carte d'identité moo gën a kii nga def fii carte d'identità
statut de waaw kii carte d'identité date de relation kañ la ko joxee nga def date bi nga xam ne moom la joxee carte d'identité bi nga sélectionné ko fi année bi jour bi mois bi ak année bi après numéro carte d'identité bi bu dee carte d'identité yu bees yi électronique yi moom carte d'identité électronique yi moom numéro bi mi ngi nekk ci kaw ci page bi nga page principale fi sa photo nekk ci kaw à droite fa la numéro bi nekk bu dee basang bi nag carte d'identité yu njëkk yi numéro baa ngi féete ci ginnaaw lay nekk waaw léegi boo defee numéro boobu pare mu laaj la date discandescente sa mooy date bi muy jeex nga def date bi boo defee date bi ba pare nag mu ne rilascio kan moo la ko jox nga def comune waaw boo defee comune après nga salvare waat encore salvare mooy tax doo perte li nga def ba salvare ba mu ne la salvataggio effettuato nga soo ko def avanti mu jàll ci voce cinque waaw nee na ma am na yu bari yoo xam ne remplir ma ko ndax bëgg naa avancer ma def si waaw bu mu defee si ñëw fii mu laaj ma fan la am résidence ma Mbara ma def Catanzaro ma défilé ba Catanzaro ñëw commune bi nga xam ne mën a am résidence Davoli la ma def Davoli via Papa Giovanni nangam via bi ngay def fii numéro civico mooy numéro via bi numéro kër gi nga def fii numéro bi après cab bi nga def cab bu dee Davoli 88 060 mooy cab Davoli léegi mu laaj la fii ndax adresse résidence bi mook domicile bi ñoo yem benn adresse bi nga def si pour bañ a compiler waat nga def si bu fekkee fi nga dëkk ak fi nga am résidence bokkul nga def fi nga dëkk fii beneen adresse bi nga def fi suuf après nga defaat salva toujours salva pour bañ a perte après nga def avanti nee na am na yoo xam ne remplir ko nga def si bëgg naa procéder sans remplir ko léegi dernière voce bu mujj mooy bii nii fi nga war a jeexale après nga def numéro téléphone am moom Baara email sa email yow mi nga xam ne yaa def demande bi mail yoo nga def sa email pour di ko mën a contrôler bu message bi ñëwee nga mën koo gis waxu ko wala bu fekkee moom daa bëgg nga def bosam nga def email am mais il faut que ñu koy gis tamit ñu koy xool tout le temps convocation bi fan nga bëgg ñu envoyé la ko ci adresse résidence bi wala domicile bi nga def nii rek def résidence boo defee résidence apposto léegi ni ngay def mooy nga salvare waat après bu salvare pare nga def invia mooy envoyé demande bi gis ngeen waaw ba ma defee invia nee na ma la demande non può essere inviata mënoo ko envoyé ndax am na ay dates yoo xamante ni rempliroo ko fii rempliroo ko mënoo ko envoyé mooy yi nga xam ne ñoom laa tëb mais normalement bu fekkoon te remplir naa lépp du indi lii mais li muy indi mooy say sicuro ndax yow wóor na da ngaa bëgg a envoyé demande bi léegi maa ngi demaat compilare yëpp ñëwaat fii def invia léegi defar naa lépp da capo li ci des mooy inviare ma def invia gis na ni lay ñëwee léegi normal sei sicuro di voler inviare la domanda selezionata ma def invia léegi apposto dem na gis nga nee na ma dem na Mbay Baara demande yi nga xam ne ñoom laa envoyé ñoo nekk nii damay faral di envoyé ay nit seen demande carte bi bañ a def lii lépp nag moo tax ma def vidéo bi nga xam ni ku ko seetaan vraiment da nga ko war a mën a defal sa bopp inviata reçu invio bi reçu baa ngi nii su ma bësee fii mën naa ko scaricare PDF léegi boo ko envoyé ba pare boo toogee ay fan saa soo demee ba gis boo toogee ñaari fan rek da ngay gis lii da lay permettre nga xam stato pratique bi man ndax am nga rendez-vous wala amoo rendez-vous waaw xam naa dama koy ubbi mais dafa am ni ma koy ubbee bañ codice fiscale borom demande bi laa bañ mu feeñ ak ay information am léegi xaaral ma pause vidéo bi léegi kii gis nga ci kaw moom defal naa ko demande bi mu am rendez-vous le 24 octobre 2020 à 15h ci Catanzaro mais moom pour troppo esito dañuy def non superato moom examen bi jàllu ko defu ko maanaam normalu daf ko perte ñu xool boosu Ñang Ibrahima mi moom superato na ko toujours bu ngeen ñëwee fii ma wax leen
maanaam kii bi moom ci nga xamee date bi nga xam ne ci nga amee examen lettre bi mooy lettre convocation bi sax soo gisee rek xamal ne lettre bi ñëw na boo cliquer fii dalay jox lettre bi nga mën ko scaricaré léegi moom Niang Ibrahima moom supéré na examen bi gis nga supérato date bi nga xam ne moom la amoon examen mooy date bi le 25 janvier 2020 à 15h ñu bind esito superato moom passé na ko jàll na kon moom mën naa def carte bi ndax moom am na résultat bi léegi boo demee ku dem motorisé bu la neexee capturer résultat bii nii bu la neexee nga dem tamit préfecture ñu stampare la benn attestation boo xam ne moom nga yóbbu ci questura bu ñu la ko laajee incha allah kon mbokk yi loolu la woon ci affaire test richiesta test lingua italiana ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.